bismillah barke borom Touba ñu ñëw ci njàngaleem Serigne Touba xaada lahu llahu maxtaara lahu am na ku mës a ñëw ci Serigne Touba xaada lahu llahu maxtaara lahu ne ko dama bëggoon nga ñaanal ma ci sama doomi nijaay dañoo bëggante ma bëgg koo denci sëriñ bi ne ko loolu jërul ñaanlu jigéen ñett yii la ki nga xam ne ba ko yàlla bind yaa tax ak ki nga xam ne ba mu koy bind taxoo ak ki nga xam ne da nga ci am wàll keneen am ci wàllam ki nga xam ne ba ko yàlla bind yaa tax kenn mënu la cee tee jot ki nga xam ne ba mu koy bind taxoo kenn mënu la cee tax a jot ki nga xam ne da nga cee am wàll keneen am ci wàll lu mu yàgg-yàgg fi yow it da ngeen teqalikoo keneen fopp ko sëriñ bi xaada lahu llahu maxtaara lahu daa xam boroomam loolu moo waral mbiri leer naññ ci moom déggal ni muy delloo waaji ci yàlla subhaanahu wa taala di ko xamal ne sunu borom subhaanahu wa taala noppi na ci mbir yi lépp looy wut dee ci ànd ak dal tey bañ a def lu sunu borom gërëmul fi mu ne ñu bari dañuy jëfin woo xam ne li muy tegtale mooy xëccoo mooy maye dara te déedéet yàlla rekk mooy maye dara qul illahumma maalikal mulki tuutil mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa'u bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir yàlla nu sunu borom doole dimbali ba lépp lu nuy jëm mu doon ak tànnam ci ñun ci barkeb borom Tuuba xaada lahu llahu maxtaara lahu